Touba jërëjëf Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba Yesu la gëm di gëm keneen sa diine Bamba sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xaj di jëfeneen Yesu la gëm di gëm keneen sa diine day na xarnu Bamba sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xaj di jëfeneen Yesu la gëm di gëm keneen sa diine day na xarnu sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xaj di jëfeneen Yesu la gëm di gëm keneen sa diine day na xarnu sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xaj di jëfeneen Yesu la gëm di gëm keneen sa diine day na xarnu Sëñ Bamba sa waay du ñëwaay keneen sa waay du xaj di jëfeneen Yesu la gëm di gëm keneen Sëñ Bamba faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li sama Samba Loum faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga bayu Sëñ Saaliw faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga Samba Loum ba faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga Samba Loum lépp ba faj aajo lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga borom lépp ba faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga borom léppay baax faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga ku sopp Seex Masamba Loum faj aajo moo ci gànnaaw lu nga borom mu ne waaw day fal li ci lu ga borom léppay baax faj aajo moo ci gànnaaw sunu xarit seen toit bi la ko nam suñu posture yees na bekk ci borom Tuuba suñu bëgg ak suñu gëm ak suñu wóolu ci borom Tuuba loolu dana baax bu solo suñu baax di wax ne ku tedd ki Sëñ Tuuba war nañoo doole gëstu bu baax ndeg gëm nañ ko te muy dëgg si nun si yan barab lay joox ak si yan jëmm lay joox ak si yan barab lay dëkk abadan dootu fa jóg ak ci yan jëmm lay dëkkal abadan dootu fa jóg ndax nekkatul ku fi jóg moom Sëñ Tuubaa déedéet mënta nekk ñii ko toppoon tax te dëggal tey la seen mbir gën a siiw tey la gën a jëm kanam tey la gën a xumb tey la gën a neex kon ñoom bu nax dee am ñoo nax sëñ bi waaye sëñ bi naxu leen ndax koo xam ne dangay dem ci barab rek ne may sutub sëñ diw ñu lay sukkal di la raamal ngir sa maam war nga xam ne sëñ bi kon bu xësee defar deret lay defar te doolu day wéy ba abadan ilaa yawmi diini mu mel ne day am wax yoo xam ne day yees ci jamono waaye waxu wàlliwu
wàllu bi rek moo ko mën a firi ndax Cheikh Samba Diarra bu fexee dafa wax ne wax ji may woy mu waxi xutbu la te borom Tuubaa di dund si boobu jamono kon ku doon jàppe Sëñ Tuubaa xutbu réere nga borom Tuubaa Sëñ Tuubaa moom kenn xamul lu mu doon waaw ndax maqaama ak martaba boo jàpp si borom Tuubaa rek romb na ko ndax nee na wax similu bu jàll rek moom sama daraja yàlla da koy gën a yëkkati loolu Sëñ Tuubaa ko wax bis bu set sama daraja yàlla da koy gën a yëkkati loolu moo waral moom sëñ bi mu wax ne sama démb joo gis sama tey bu ñëwee da koy gàccal ëllëg bu ñëwee gàccal tey fi ne màggal gi ñu dëgmal nii murid léegi yeewu nañ ci ne màggal gu ñëw dàq gi weesu xooluñu màggalu biir nawet xooluñu màggalu tàngoor xooluñu màggalu lu dul màggalu borom Tuubaa rek ndax ay mbiram kanam la jëm kanam nag moo waral jotaay bii nii dolli ko nii ndax ñëwoon nañ fi daaw jëm kanam it moo waral murid yi ñu àndal yëpp it dolli ko ci borom Tuubaa waaye moo waral Sëñ Xaadim mii def ak cantam ci borom Tuubaa dolli ko ndax moom xam na li ko Sëñ Tuubaa defal ndax sëñ bi dong la bëgg sëñ bi dong la yëg te am na lu ma ko wax bu njëkkee nuyoo nee naa ko santaatal borom Tuubaa ndax maag Sëñ Tuubaa ñoo jiitle bi ma jubee sa kër gi waaw te man sëñ bi dama ko fonk amul mbindeef mu may bëgg ba tax ma lay waxal loo xamante ni bu ëllëgee mën naa indil ay gàllankoor sama digg ak borom Tuubaa déedéet du kenn bëgguma kenn sëñ bi rek la bëgg su ko defee mbokki taalibe yi yëpp nañ bay xam ne sëñ bi ñàkk morom gi daay feeñ ci ni muy defaree ndax tubaab bi rek moo fi nekkoon ci koo xam ne dafa jaaxal ñëpp ku mës a wéetal ku dul borom Tuubaa weddi loola yàlla weddi loola alxuraan génne la si diine islaam am na si ñoo xam ne sax dañ daan wax si ñenn mag ñi doo bëgg tudd seeni tur dañ wax naan weddi yàlla teewul yàlla di buur weddi alxuraan teewul alxuraan waaye loola dañ ko doon def ngir bañ ku leen fitnaal ak ragal gu ñu ragal ci wane nasaraan bi mu mel ne sëriñ bi ku ko xam te di ko dund buñ la waxee ne la Sëñ Tuubaa li mu yor yàlla da koo may danga naan déedéet ndax moom te doon na wax ci jawattu ne damaa jaayante ak yàlla te sama ñaari lamb te it nag natt yii nga xam ne moom la ko suñu borom teg muy ñaar téeméeri natt ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett benn bu si nekk rek mën naa rey nit kon natt yi daa dem ba jeex suñu borom xam ne kon kii lii may wax lii mu deyalante ak man dëgg la ci pas-pas xam na ni njariñ ak lor nekkul ci ku weex nekkul ku su ñuul si man la nekk mu jël lépp li gën a rëy muy jëmmam ja jébbal ko ci Sëñ Tuubaa dégg naa sànq kaddu goo xam ne wax nañ ni Sëriñ Tuubaa dafa tàbbi si biir yàlla ba seey xakañ loolu wax la pas-pas la te nit ku nekk ak pas-pas desu ko xabal déedéet Sëñ Tuubaa xajul si yàlla barke borom Tuubaa moom yàlla moo ñëw si ji boppam bëgg sëñ bi sopp ko jébbal ko jëmmam moo tax sëñ ba jaax na ko yow sang bu dul yow yàlla ay yëf la la jox waaye dalaa sopp ba jël jëmmam jox la ko quoi noonu la demee kon sëriñ bi moo xajoo yàlla waaye sëñ bi moom ba xajoon si lenn mbaa mu xajoon si kenn kon àdduna gii nga xam ne moo bindoon moom sëriñ bi ne moom loo nañ ma àdduna ak alaaxira kon lu tax maanaam ñi gëm yàlla te muy dëgg gëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg maanaam ñooñee nii nga xam ne Sëñ Xaadim mii tey mel na ko di wëreelu ci àdduna bi di fa jàngale borom tax lu tax yàlla defalu leen loolu ñoom lu tax sallallahu alayhi wa sallam defalu leen loolu bu loolu wéyee tamit lu tax sëriñ bi foo dem am na fa ay kër Sëñ Tuubaa yu dul jeex lu tax ñoom yàlla ma ñuy kennal defalu leen loolu lu tax rasulullah ma ñuy kennal defalu leen loolu ba biir Makkatul Mukarrama doo fa dégg mukk kër yonent bi kër Sëñ Tuubaa da nga ko fay dégg foo mën a dem ci àdduna kon nañ bàyyi xel ne sëñ bi bokkut ak kenn nasaraan boobu leen jommaloon nag ba tey jii lu muy defar ay douzaine la ci defar bu dee kudd ay douzaine la bu dee ay oto ay douzaine la lu mu ci mënoon ay douzaine lay defar waaye Sëñ Tuubaa li muy defar mën na su koo xiyaas bisimilah ñu dem si jànkatu xasida yi nga xool ni Sëñ Tuubaa di defaree dañ daan kii kat jànkatu xasida la moo xam muy Sëñ Xaadim Kebe wala Sëñ Xaadim Géy wala muy ku mën a doon kooku de moo ne ay junni ñu ngi koy royaat ba dégg air bi ni mu ko déggee di ko rey si jikkoom di moytu li muy moytu ba defaru kooku xanaa waru amul loo ko war a xase ndax mi ngi ci yoon bi nga jógee si jànkatu xasida yi nga dem si communicateur yi Sëñ Tuubaa yaakaar naa Matabar Mbay moom moo njëkkoon tudd communicateur bi dëgg la wala dëgg tey jii communicateur yi yokk loolu
di wax lu baax di ko wane nga bëgg ne ñooñu dañuy taxawal xamoo dara ci borom Tuubaa sëñ Mbàkke Melody ba mu njëkkee ñëw ci man dama ne ko sëñ Mbàkke ji soo mos lu ngeen bokk mun ma xuma kooku de ma ne ko kon da ngeen a bokk sëñ Tuubaa xool ko ne le kële communicateur la kii ci xasida yi la nekk xoolal ñaari jëmm kenn ndegam bokk ndey ak bàyyi lañ mën a xàmme ci deret asma ak bokk borom Tuubaa kon mbir mi du ay caaxaan dafay am boo gisee may wax nii li may wax nii man maam ci yaram xam ne ko da waxtu mu mën a doon damaa bëggul koo xam ne dangaa nekk sa ruq la nga yaakaar nga ciy doxal ba noppi ñi yaakaar bon Tuubaa nekk sa lañ nekk da ciy doxal nga bëgg leen ko xañ mënta nekk gis yoonu murid yi bu ñu fi bëgg a jëlee toog muy dox tëdd muy dox am tëdd te man foofu laa nekk sax tëdd sangu jàpp sa bopp tëdd teesi lépp di dox ndax borom Tuubaa moo ne ku ne ci man ma ne ci yow te muy dëgg kon lii nga nekk mooy dëgg muy fexe ba fu ngeen toll di yeesal Pastef yi ci borom Tuubaa di gën a namm maanaam yit xol yi ci borom Tuubaa tey gën di góorgóorlu suñu kéemtalaay kattan ci xasida yi rawatina yi tamit wolofal yi nga xam ne jëm na ci borom Tuubaa bu dee sama jëm bopp damay wax ne nit ñi mënoon nañoo listixaar goo xam ne zaahir lay doon jërul sax di tëdd di gént ndax moom li may wax nekk naag wala nekkul waaw dama leen di laaj ndax ñaari Sëñ Tuubaa mën naa am si kaw suuf te ginnaaw Sëriñ Saliou lañ ma dégg bu ma xaal gu duggee may wax li may wax ne maay Sëñ Tuubaa te taxul mooy Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa kenn la waaw dama leen di laaj léegi ci biir loolu nit ñi ngi fi baax loolu ñoom ñëpp kenn ku ne mission bi nga fi def yàlla na nga fi yàgg waaye li ci xaaru saayir bi mooy lan da ngaa waroon wax ne sëñ Massamba kat ñi ngi koy tudd di tudd diw ci wet gi léegi nag bis bi sëñ Massamba suuru xëy dem nga ne ah kon de xanaa lam doon wax dëgg waaye sëñ Massamba bu fi toogee moom di wéy liggéey bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo mu ŋàng ko am pas-pasu jàngara ji ko dal mu bëgg Sëñ Tuubaa mu sànni ko tasaare ko mu dal jàmm ñi mu ko nit wee war ngaa xam ne ñaari weer mënut a feeñandoo weer waa ngi ne ba ñëpp xool nga ne weer waa ngi ne fokk benn suux kon man li may wax xam naa ko te ñu menace bu ngeen xëyoon dégg ma suux mbaa ngeen xëy dégg ma dee te liggéey bi matul ngeen ne ah moom kat kon li mu doon wax ay fen la du dëgg waaye giñ naa ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul duma ku nuy faat duma ku nuy fexeel di ma mënal duma lenn lu dul koo xamante la sëñ Fall waxoon si ko nee na ko jàkk rek man daal nii ma Sëñ Tuubaa def nii kum naqari sa problème la waaye kum neexit da ngay gis tawféex ak yàgg ak yokk ak yokkute barke borom Tuubaa du loolu nag du si nun Sëñ Tuubaa mi ne si nun la gis nga loolu nga dégg ñu naan sëñ bi defar nga ay jàmbur bañ jag nga defar seen mbokk bañ jag del defar jàmbur doo jàpp sa jàmbur am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk ñaari waajur yu jigéen bokk ci benn waajur góor li wax nii am naa rakk mi ci jotaay mën na ko seede ba ma jógeegul si biir dëkk bi dem fekk ji leen fa ñu nekk am na lu ñu meloon ba ma demee ba dëkkaale ñoom tey am nañu soppi ba yëg na yokku nan loolu buñ ko nangoo yokkute la leen di jural buñ ko nangu li Sëñ Tuubaa ma def loo def naa moom Sëñ Tuubaa koo contre suuf nga jëm kon li ma si jubla wax rek mooy man maay koo xamante nii mel na man cundum nii gaa yi di def nii di uti dëkkandoo uti xarit man nekkuma si man Sëñ Tuubaa sama dëkkandoo man amu xaritu commissaire amu xaritu docteur amu xaritu dëkkandoo waaye fa ma dëkk ña dëkk ak man ña ma sa gën a sopp moom ñu ngi koy yëg te ña ngay dox ndax Sëñ Tuubaa moom koo sopp kanam ngay jëm affaire tappale yooyu man néew tappale laa ko jàppe sax du sama dëgg laay wax affaire yooyu man nekkuma ci li ma nekk mooy Sëñ Tuubaa ju roxul dara moom laa gëm moom laa bëgg moom laa wóolu moom it laa yëg te moom laay saraa muy dox di jëm si jàmm jëmm ji nag nga xamante ne nii moo waral jotaay bi muy Sëñ Xaadim guddi gi bu dee da koy defal séebra ñu dugg si guddi gi talaata war naa xam ne moom digganteem ak maam Cheikh ak digganteem ak Serigne Touba leer nañ jëmm la joo xam ne nag royukaay la ndax xasida yii mu nekk di koy yëkkatil borom Touba doon na sëkk garat te garat gënu koo kawe waa am na leneen lu mu làmb mooy ji koy sang Sëñ Xaadim laa gis ci jànkat boo xam ne lu Sëñ Touba seexlu na ko barke borom Touba te loolu yombul lu Sëñ Touba seexlu rek Sëñ Xaadim mi seexlu na ko amul kenn ku mën a teg sa baaraam rëdd ab tomb nag lii kat jëfi ndaw la Sëñ Xaadim jaar na ci amul moo tax it rëccu ko gis li ko Sëñ Tuubaa defal nii lu tuuti la lu bawoo ci lu baree bare ku koy fasal rek da nga koy ñaanal muy yàgg fi loolu te wér waaye giñ naa ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fu mu bëgg egg dana fa egg su ko defee nag jàngkatu xasida yi ak tuddukati yàlla damay wax waxtu bu mën a doon buñ defarul xol yii duñ mën a ànd te du tee maanaam Sëñ Tuubaa li mu bëgg da koy def ndax damay ni bu sëñ bi jógee seet Abdou Salaam yow ngay tuddukati yàlla na ñëwul seet si ma kon yow boo ne yaag Abdou Salaam benn ngeen waxoo dëgg bu sëñ ma jógee seet yi Sëñ Xaadim Kebe nga ni sëñ bi tax jógul seet si ma kon boo ne yaag Sëñ Xaadim Kebe benn ngeen waxoo dëgg nit ñi nañ jël xol yi def ko muy benn defar jikko yi def ko muy benn moo tax xéwal yi mën a wàcc ku ko si deful nag ka nekk ci yoon yi moom mënoo koo tàddeel ay xéwalam day sottiku te dala jiitu Sëñ Tuubaa
nga nekk fi di taxawal mbedd mu ne nga jaar fa ba mu jógee egg si fekk ko fekk muy sa jëwriñ si borom Tuubaa rek ndax ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo la yoon fooy toog waaye Sëñ Tuubaa ku la fa jiitu mooy sa jëwriñ te Sëñ Tuubaa nag ay rawante la de mën ngaa départ bu yàggatoo doo dem Sëñ Xaadim mii bët na ñoo xamante ni ñoo ko njëkkoon a départ waaye tey jii seenuñu pëndam te lii may wax nii yaakaar naa ni kum naqare damay xam ne sa xol bi Sëñ Tuubaa nekku ci ndax man jànkatu xasida yëpp la ëmbal yërmande yëpp la ëmbal yiw waaye dëgg nag bu jotee damay koy xotti ko di ko wax waxtu mën a doon kon nanu gën a gëm Sëñ Tuubaa ci pas-pas bu sell sëñ bi boo ko gëmee te sa pas-pas sellul du gëm gi des na lu bare bare bala nga koy bëgg xamal ki ngay bëgg mooy kan moom Serigne Touba ndax dana ànd ak yow ci ay caaxaan loolu suñu Musaa Ka waxoon ne ku ànd ak ku ñu àndal lu la neex laaj suñu waajo yaa jara àndal bu leen njuuñ njaaj loolu lu mat a bàyyi xel la Serigne Touba ak koo mën a doon loo njuuñ njaaj loolu day dem ba day feeñ sa jëmm feeñ sa xar kanam barke borom Touba kon nan doolu leen laxasaay bu baax si kenn ku Serigne Touba gii boo ko defee de lépp looy defal Serigne Touba Sëñ Touba da ciy teew ndax nit ñi day Sëñ Touba rek lañ bëgg sëñ Xaadim de sëñ mbuub mi wax na ko sànq maanaam jege gaar bu doon tax ami gan kon chef de garage bëri gan waaye sëñ Xaadim yàlla da koo musal ba déndut ak benn garage du garage Darou Mouhty du garage Dakar waaye teewul bésam bi fu ne ñëppay ñëw ngir jëmmi Sëñ Touba barke borom Touba day am ma déggal déggu ma yàlla Sëñ Touba da koo musal ba déndut ak benn garage waaye nag bés bii ñu ñaa ngi jógee si ak fu ne di ñëw si jëmmam ji di fanaan ngir jëmmi Sëñ Touba waaw ñeent taxi nga jël ngir agsi kon mbir maa nga noonu mbir mi ni Sëñ Tuubaa ku ne ci moom mën a ci yow ak koo mën a doon da nga koy jox sa lépp tamit dëgg maam see waxoon na ni Sëñ Tuubaa day jëmmam ja muy xol ba muy liggéey ba képp koo xam ne xoole nga ba yebal fa sa doom faw mooy doon sa waajur sa soxna mooy doon sa borom kër sa rakk mooy doon sa mag sëb taal bi bu ñëwee force doon sëb sëriñ ndax kenn baaxul ku dul Sëñ Tuubaa ak ku mu baaxal ku Sëñ Tuubaa baaxal nag ni ko maam Thierno mi waxee doomu diw ak diw moom sëñ Fall noonu woon rakk rek lay jur waaye sama sëriñ ba sëñ Thierno Kan nee na maa ngi doomi sëñ diw te meloon na sëñ diw moo duulu mbaamee yam wax na dëgg di yow la sa bàyyi mënoon mënoo ko ah kon bu lay warmaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa da nga war a xamante ni warma la rek waaye bu dara desul lu dul jëf moom Ahmadu ña ko nekkal tamit dëgg ñoom raw nañu kenn du ñoom barke borom Tuubaa lii xew si jamono ñun ñëpp gis nañ ko ginnaaw sëñ Saliou ginnaaw doomi Sëñ Tuubaa yi barke borom Tuubaa dañuy daje fu ne di ñaan ngir lan di tiñu ngir maanaam Sëñ Tuubaa mën a yërëm jàmm ñu wàcce xiwal bi fi doomi Sëñ Tuubaa yi nekkoon amuñu googu jot waaye nag jeex nañ ci borom Tuubaa bëgg-bëgg goo xamante ni ñoom seen jëm bopp waxuma la ñuy ñaan wax ba seen xel nekk da sama daal di saafara sëñ Fall daan wax na taw mu daal di taw fii moom waxuma la na taw waaye boo xefee da nga ñaan ba sonn te du taw mbaa nga indi fi inondation yoo xamante ni nawet bi ak bekkoor boo xam ne doo xam foo koy waxe ji kon nañu roy si ñooñ si Pastef buñ jël suñu lam yi rek naan Sëñ Tuubaa kenn la te nekkul ci xol bi boo ko sëñ bi bàyyi ni fi jumaa ji day pàkk bu laab jumaa ji moom lu waaye mën a doxan da nga ko fa bàyyi dëgg la wala dëgg dëgg la wala dëgg lu waaye mën a def jëfi kàccoor gu mën doon ba dugg ci jumaa ji da nga ko fa bàyyi bañ na ko boo duggee barab yi leen di séddale am xamul sa soxna la xamul sa gel la jigéen ñi fii góor ñi fii kon baral bu sell boo xamante ne bu ñu jaaxlee dañ fay daje di fay jàng xasaat ak alxuraan ngir suñu borom gën a delloo yaram jàmm waaye ñu ngi ci jamono joo xamante nii bàyyi may ñu ëpp du ñu ëpp doomu aadama yi te dañoo sax ay nopp yori yi tànk yori loxo jàpp na ay doomu aadama lañ fekk ma bàyyi ma si ñu musli si ñoom bëgg ñoo mel na ñoom mooy li mu Muhyiddin Samba Diallo doon wax naan egg nañ ci jamono joo xam ne bu tawee te sax mala yi tax muy taw ngir lan suñu borom daa bëgg mala yi am nañu lekk te loolu yàlla koy doxal mi ngi leer nañ ñi day gis nawet boo xamante ni ñax day bëri ngooñ bëri waaye lañ bayoon lépp dardu ci nangu mbaa duñ gis kenn ko jënd kon dara wërlu ko nag lu dul fooye gi ni fooye suñu borom Tuubaa buñ bëggee àdduna bépp jag bëgg alaaxira gañ jëmit lépp dolle jag rawatina pakk bii di Touba rawatina Sénégal faw dañ jël suñu lépp jébbal ko Serigne Touba tamit dëgg man de wax dëgg fa borom Tuubaa jànkatu xasida bu ndaw ak bu mag communicateur buy wax mbirum Sëñ Tuubaa yaa ma gënal ko xam da ngaa nekk ca football ba mbaa musique ba naan da ngay jàllale kon bu may leen loo xam ne maa ngi koy dénk jànkatu xasaayit mbaa communicateur ka nekk ca lu araam moom du la soowoo yow lànkal bul ko wuy yi Sëñ Tuubaa mi lay teral ba nga dalee nekk communicateur ba léegi si taanu la xew ma sa jot bu xew boo ma sa am mu jag ordonnance boo ma sa am jënd ko ba fàtte ko chaque jour sa mbir di dox mu lenn bu doxul mu la soppi nga doxalin loola nga nekk bul nangu ku la si jële nekk leen si te way si communicateur yi tàmbalee guñ de communicateur yi war a wax dëgg ci kenn borom Tuubaa gi tàmbalee guñ te mën a wax si kenn borom Tuubaa gi te mën a wax si jànkatu xasida yi mën a wax si gaa yi borom Tuubaa yi kon man li may xam naa ko dama xam lu ma ñor dama bëgg nit ñi xippi xool ndax bërki dem ba ma waxee ba noppi suñu mën taxaa desee jaaraat daan na jànkatu xasida yi sama xarit lañ ñëpp ko dégg si bisu xasida bi
kon nañ bàyyi maanaam di siis ak di ñaan ak wax lu bon ak safaan ndaw ñi jëm si borom Tuubaa ñu jàpp ne dañuy taxawaalu barke Serigne Touba ñoo gën fuuf ñi fi nekkoon ji te jëmuñu si bon Touba ñoo jëmit ñi ñamono te jëmuñu Serigne Touba ndax diw dee seex seexul sëñ Sénégal sama sëriñ nee na yàgg-yàgg doon seex waaye diw dee wóyulu yàgg-yàgg doon wóyu léegi ndaw loo xamante ne sol na yére yu jot amul benn pas-pas bu dul xasida yi maam seex borom Touba nga day taxawaalu di roy sièvre si togg yi ñam di joxe nekk yor daal alxuraan di bëgg lu baax di tudd yàlla nga day taxawaalu yow yaay taxawaalu mbaasab sëriñ yor xool bu ñuul di la wax loo si suuf waaye mun ñoo fexe ba mu duñ gëm sëñ Touba sëñ bi sax daa baax dëgg moo tax mu bàyyi ñu waaye sëñ bi Tuubaa waxoon na ñi ko war a feeñal dégg ñu olof am mbaaxam moo tax mu toog fii am mbaaxam moo waral mu samp sëñ Muntaxaa koo xool xam ne sonn na waaye nag mbaaxu bu Muntaxaa ko bàyyi te baatin dafay jiitu zahir te déggoon ngeen sama saaka ci waaye mu ni gaal ga Daaru Minam lay déparé te gaal gi moom Daaru Minam fi nii sëñ Muntaxaa mooy borom gaal gi léegi nag bis bu gaal gi déparé ku fi des te bëggoo suñu Tuubaa man mi ma la doon barke borom Tuubaa nan ko bëgg tamit dëgg loolu laa bëgg si ñëpp ñu mën koo xam bu ñu ko defee sëñ bi du jaaxaan soo ko bëggee xoolal suñu Xaadim kaar masha Allah ni sëñ Tuubaa nàmmee xel mi ak air yi ak way yi ak soppe yi ñëpp du ko bëggee lu ko may bëgg borom Tuubaa te sellal pas-pas bi loolu kese la kon mboolem koo xamante ne nii yaa ngi koy roy dee ko royaale si pas-pas bu sell boobu mu am digganteem ak borom Tuubaa soo ko defee rek sëñ Tuubaa dana la gën a dimbali su ngeen góor-góor nag te gën a laxasaayu xéwal dina am su ko defee nag sama kàddu dem mooy sama kàddu tey ñi nga xam ne nag dañ leen di jey naan ñoom moom réew mi te bu ñu amoon xel xam ne bëri na ñu leen fi jiitu woon te jóge nañ fi te ñu ngi dund te moomuñu dara ci réew mi ñoom nañ jéem a góor-góor ba constitution bi ñu folli ko jël njàngalem sëñ Tuubaa teg ko fi muy mat la ba fawsi ni bu ñu ko defee te def ko léegi réew mi am xéwal bu ñu ko deful nag tubaab yi day mujj maanaam doon pays boppam am monnaie boppam boo xam ne Mbàkke Baar lañ ko wax te duñ ci mën saram ndeyam barke borom Tuubaa Xaadim Rasuul ñu sëñ bi lañ am sëñ bi ki nga xamante ni sa dëkk bi amul géej amul usine amul dara te kenn koo xamante ne da nga xëy ba diñee mbaa nga fande guddi gu yàlla sàkk sëñ Tuubaa dana jël dépense dugal ko si kër yëpp te du añ si sëñ Tuubaa kaañ kenn mësu koo dégg sëñ Tuubaa kaaros kenn mësu koo dégg ñun bu nu bëggul sëñ Tuubaa ay doomeram la ñu sëñ Saliou Mbàkke nee na woon du ma dem mukk bàyyi leen te it sañu ko lu tax dafa ne ay doomeram fii nekk moo tax sañu ko ay bukkuy sàngoo deru bëy moo fi nekk daf koo xamoon dafa am bashira moo tax mun du ma dem bàyyi sañu ma ko su ngeen ma jiitoo daana dab sëñ Saliou moom képp ku dàq naaw boo bëggee nga taxaw laaj ko seen Mbàkke Jéy mi kenn dàq woon naaw si jaww ji li wax ni am ñu ko mën a seede waaye ba ma bëggee mu del si dafa del si nekkaat si nit ñi rek ndax nit yi da am solo la sëñ Massamba Diop Sam maamu sëñ Cheikh Say mi loolu la ñaanoon sëñ Touba maam Cheikh yi yaa ngi dégg Samba Diallo di wax naan sëñ Touba nu dimbali sax dina tuñul li ñu tuñ ba mu del si nit ñi ba mu del si nit ñi kenn dàq koo sañse palmaan la doon sol ak i sibago fu mu jëm mboolem topp ko ñëpp bëgg ko moo gën a taaru yonante yàlla Yusufa kon nan bàyyi xel bu baax loolu ma bëgg a wax mu daane su ma leen juróo naa leen nekk sëñ Saliou wax de sëñ Saliou neen su ma leen juróo naa leen nekk su ma ñëwee fekk ngeen dem moo topp seen gannaaw bu ñu réere mu tëpp dajeek yéen waaye duñ tàqali ko mukk mu mel na nag am na ñoo xamante ne seen xelu seetaane la ñu yor mun dinaa jiital ñëpp ba Sëriñ Tuubaa nga naan lu ma nekk mu far moom gën laa yokk kàttan ne la nag ñëpp tàbbi nañ ci biir te sama sëriñ sëñ Thianakan nee na Sëriñ Saalihu martabab sëñ Bamba la yoroon moo tax ku ma soxna demal Xelkom force da ngay dem sa taalibe day liggéey sëñ bëgg taalibe dañu àndee di liggéey te ku weddi lii moo weeru koor lu tax surga bi di woor njaate gi di woor yàllaa ko digle di xanaa kon bu fekkonte ne lu du yàlla digle kon njaate gi rek moo war a woor waaye surga bi day woor njaate gi day woor mu nekk fi nag ber sëñ Tuubaa gis nga ber sëñ Tuubaa amul pertement de moom sëñ Saliou ber sëñ Tuubaa moo tax wóotul màggal waaye rëcc bu ko toolam di Xelkom bër na màggal yu gën a xumb si dëkk bi Xelkom ngay dem boo xefee maanaam bu subaa boo xëyee doo fekkub liggéey Xelkom ngay dem ber fa nga koy bàyyi Xelkom ngay dem ba dégg rajo fu ne gars yi di jàng jërëjëfati borom Tuubaa kon nanu dellu ci borom Tuubaa tamit dëgg jàpp sëñ Tuubaa tamit dëgg mboolee na koo xam ne dafa bëgg a dox sa digg ak borom Tuubaa ko mën a doon bu ngeen bokkul pas-pas nekk fu ñukk du ñàkk koo xam ne da ngeen tolla pas-pas ngeen mën a ngeen ana ci borom Tuubaa noonu nga se la loolu mooy yoonu Sëriñ Tuubaa wii soo ko defee rek foo bëgg egg na fekk li ma wax sëñ Xaadim mais di sama doom mën noo seede am na fu mu nekkoon koo xam ne bëgg ko dëgg dama ne ko jóge fa te dem seede ji borom Tuubaa ba mu ñëwee ma ne ko man du ma sëb sëriñ sëñ Moussa Mbar mooy seen dimal nga jébbalu ji ba loolu mi wax naa dara tëkku mën a lu la dara fii sëñ bee fi nekk nañ ciy góorgóor te yokkaat laxasaa itam wér su ko defee ngeen bàyyi xel nag bu baax a baax a baax barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye wii nga xamante ne Cheikh Samba Diarra may doon na ko kuy murid war nga fa nekk sëñ Xaadim dafa mel ne foofu moom toll na jamono joo xam ne li ma si yëg kenn da ci yëg day mel ne day jàpp ne moom mi moom la sëñ bi di waxal ku waaw défendre gi mu lay défendre aar gi mu lay aar yiir gi mu lay yiir dox gi muy dox sa digganteeg maanaam kéemaan la te kéemaan la te xool la gën a yéeme bi sama xel bi nekkee rek ci maanaam sëñ Saliou mir bu na kër gi daa ko jox nangam ba mu jógee laa xam ne loolu lay jëri ji barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon loolu mooy Ahmadul Xadim
li ci des nag ñi nga xamante ni moom seen xol yi dafay ñaaru ba duñ nangul kenn seetaan leen rek léeg-léeg gis yaay faal boo xamante ni day nekk ci borom Tuubaa wala baay faal boo xamante ni sëñ bi daa baax rek sol ko ak leer waaye billaahi bis bu defee ba jóge ci sëñ Tuubaa ci ñàkk parce que jëm feneen boo ko gisaatee da nga naan xanaa du moom day ràpp ñaaw ñuul xasaw xeeñ ënd la kenn du ko bëgg a jege barke borom Tuubaa kon Serigne Touba nañ ko gëm te muy dëgg man damay gis de damay xamit di wax te lii may wax nii it nag mi ngi tasaaru si àdduna bi làqatuma su fekkoon maanaam du internet bii mën nañu wax ne moom daa làq nañ ko wëri fu mu nekk waaye ñëpp a xam ne Touba laa dëkk Masamba laa tudd sant luum kenn mënul si man dara ko dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te su am ba ma xam ne wax ne bokkut ak maanaam ñii may wax ni booy bi jaay du ci kenn moom borom Touba kenn du ci moom waaw su ginnaaw nag bu ñu santee sëñ Thierno ba noppi di sant borom Touba dañuy sant maanaam suñu Mourtala si Abdoulaye mi nga xamante ni moom la borom Touba jaarale liggéey penku jumaa bii mu dugal nu fa suñu Mourtala damaa xam ne ku bëgg sëñ Touba la ku kennal Serigne Touba la barki Ahmadul Xadimi te loolu ku jeex si wutam moom mënoo ko xam waaw te loolu nag yàlla na ci doomi si Abdoulaye yëpp ndax si Abdoulaye fa mu tegoon borom Touba tax kon nañuy góorgóorlu ci bëgg sëñ Touba fii nag kuy xoole bañ dugal sa xol bi lu dul sëriñ bi ak ku dul sëriñ bi yàq ko ci dugal ak la ko ci dugal lépp la ñuy boole toj seen saram la ngeen këpp sëñ bi rek a fi nekk sëñ bi doo nga fi nekk de bu nangu ku la tardeel ku la naataale jox ko rendez-vous ci borom Touba dëgg loolu dëgg sëñ bi dafa amul morom hôpital yëpp hôpital Cheikhoul Khadim moo si mujj lu tam ëpp fi matériel ba nekkoon ci biir dëkk bi ñeen parparloo xoola fa mu ne sëñ Touba bokku ci de barke borom Touba bokku ci de bokku ci gisa man sañ mën doxaam bu ñu mënoon jaxasoo saay dama nan ko fexeel ba borom Touba na nga ko doon waxe ak àll gi delloo ko fa man dama koy yërëm sax léeg-léeg buy génn ak na muy doxee te man am naa yaqiin ne bu ko delloo ci borom Touba rek kattan gi dana gën a yees waaye man taa bu ma amee lu ma naqar rek mooy kilifa ñu siyaar si la nga xam dellu leen si yàlla ñun bu du woon Sëñ Tuubaa nan waxante dëgg nan waxante dëgg bu du woon Sëñ Tuubaa ñun ñëpp sawara lañ gën jógoon fa la ñuy dellu moo ñëw wàccaale képp ko yaakaar moom borom Tuubaa sëñ Xawsu kan ba doo bàyyi sëñ Cerno kan nee na ku àjjana tax a jóg bu ma siyaaree man sëñ Xawsu barke borom Tuubaa kon lii ñuy toppee ay sëriñ c'est faux àjjana moom boo ñëwoon jotaay bi ba noppi ñu naan ku fi teew seeram aram dañ la war a ñuus jotaay bu ñu tudd benn arafa xasit tudd fa borom Tuubaa sëñ bi foofu nu fa kenn demee sawara Sëriñ Tuubaa boo ko soppee rek doon te kàccoor nga da ngay dem àjjana waxuma laa nga tege ci yoon ba ne sopp ko sëñ bi laa doon wax boo xasee bëgg Sëñ Tuubaa xaw ma sa sikk xaw ma sa défaut sëñ Thierno kon ne looy kàccoor bëgg Sëñ Tuubaa kon ki bëgg Sëñ Tuubaa bu noppi daw kàccoor gu daw sikk ak dafa yi koo koy jikkoy sang la yor te ko yor jikkoy sang nag fokk nit ñi topp la nii la nit ñi toppee nii sañuñu ko bañ de soo la neexoon lii gaa yi xewal nii kenn ku ne xëy ut ku lay seggal nga fay takk der nga def ko waaye seexlu nga ko barke borom Tuubaa ndax bi su set nga gis woote muy murit sañ bay jaxate ko ba xëy am ay murit yu koy dawal te taxul muy murit nee na xëy gis ko dee moo gën a yomb xëy gisu murit kon nañu fexe doon ay murit fii ay défaillant doo nga fi nekk ñoon ay murit ay défaillant ñoo fi nekk défaillant yu bari yoo xam ne bëgguñu dara lu jigéen ak alal barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëfati borom Tuubaa mbaa am ngeen jàmm maam Cheikh Rafal lam yësal mbaa am ngeen jàmm na seen xel dal de man def bu soobee Ahmadul Xadim liggéey bii ma Sëñ Tuubaa liggéeyloo ni ko borom Tuubaa bëgge noonu laa koy def bu egg ba ne coleet lii borom Tuubaa def si ma ni du maam Cheikh noo ko sànq waxuma la àllu kañ waaye Bamba Kassé géeg képp su ma fa duggoon tey dinañ xam ne Sëñ Massamba dugg na Bamba Kassé du ci man nag borom Tuubaa mi ne ci man moo def loolu kon dañuy ñaan bu baax di ñaan nag boo yi nga xam ne ay def ko erreur lañ te nekk fii na fi Sëñ Muntaxaa yàgg ndax ñoom mooy seen sens Sëñ Muntaxaa mii di leen yërëm di leen jëbb si bon daal ñu ngi lànk di am na ñu sikki sàkk Sëñ Muntaxaa mooy seen sens ñoom dañ ko war a ñaanal mu dund 128 ans ndax billaahi bu ñu ko merloo ba mu dem li nga xam ne pànk bu Sëñ Tuubaa mi ngi si kaw suuf boo xamante ne nii bis bu bëggee toj sa nopp bii tëll dana ko toj te doo ko teg bët ponkal mu lay doo te doo ko teg bët sëñ cee naka ne nooy fayoo jërëjëfati borom Tuubaa kon dañ doolee góor-góorlu gën a laxasaayu su ko defee nag njaboot gi kon nii rek la xasida yii moom ku la si soññ rek moo la mën bi génnee fulki bi
boo gisee maanaam fu mu jëm a gestu am na ñoo xam ne kuñ nga bëgg a jox nga bëgg a daw loolu jëre ko moo ne bu dinañ fu jàll ba jàll si leneen ak leneen sëriñ bi moom xasida yi ku la koy jàngaloo ak ku la si soññ ak ku la teeloo sëriñ Tuubaa kooku dala bëgg a dimbali barke borom Tuubaa sëriñ Tuubaa daa baax moo waral mu noon ku fi am njàng tax a jóg seeti ku la jàngal barke borom Tuubaa am na lu gën a kawe njàng mi muy bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dégg ko léegi nag kon maanaam bu la sëñ Tuubaa dimbalee yow nga di ndaw fer ijji xamee araf nekk si xasida yi dinam nab yi war ngaa sant borom Tuubaa te kat xam ne loolu yow la ko sëñ Tuubaa jagle waaye ëpp la woo cër ki koy diglu de nit a ngi diglu xasida yaa koy jàng ba mu daanu ne tëll miir bi te boo ko defoon sa loo si damm nit a ngi diglu xasida yaa koy jàng ba mu jibali si xaalis sa war mbaa mu jël café ko sotti ko te boo ko defoon lakk lu ko waral nee na woon njanaaw la ki koy jàng mooy njanaaw li ki koy diglu mooy dunq li njanaaw na yaakaar na ba mu dunq du sotti barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ah sëñ bi rek a fi ne barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sànq way wi si wolofal fi ma gën a neex maanaam koo xam ne day dawi soxnaam ah yombul de boo leen dawee tey bu suwaa doon daw de sëñ Tuubaa ko am ay soxna ba noppi di leen daw di leen wan ginnaaw moo tax sëñ Joona daan wax naan ku weddi ne sëñ Tuubaa njabootam gi dañ leen sàkk kon Mariama ibn Isa nag Mariama moom ak leer ak solo di mu jur Isa sëñ bi du ma romb gaa yi kenn du ci borom Tuubaa moo tax na seen xel mi dal ndax ku ñeme ku ni dañ la dey te sëñ Tuubaa moom a liggéey loo te liggéey bi dana egg ba na coleet te kenn du ci man dara kum na xaret da ngay sonn képp barke Ahmadou Khadim suma soñoon mboolem nag fu kilifa nekk saa ba sama kàddu accès si yow fexeel ba maanaam jël pas-pas si xasida yi di dimbali gone yi ak jigéen ñi jël pas-pas si doxin wi bañ a doon kenn soo ko defee man ko defee man ko defal rek suma soñoon maanaam kër kilifa yëpp ñu leen di siyaare suma soñoon kër kilifa yëpp ñu leen di jox addiya waaye bu la Sëñ Tuubaa dee traité doo ko xam yow sa jëm bopp billahi mbaam nga mu sol mbaxana toog ñu lay siyaare dëgg la di mbaam mu sol mbaxana te mbaa bëgg nga am basira léeg nga xool na nit sot nii daanaka doo xam mbaa mu takk seen tur la wala lu mu mën a doon te da ngay maslaa ak borom Tuubaa dëgg loolu dëgg màggal gi day ñëw dañ lay indil giléem yi nag yi la cay dem lépp ñu la koy jox xottil ay yére boo bëgg si indi la seet loo fa defal sëñ bi yow defu la fi dara taal bi ñoo def lépp kon nañu gore te jubluwaat sëñ Tuubaa nañ jubluwaat sëñ Tuubaa jubli gi des na de jubli gi des na nañ jubluwaat sëñ Tuubaa waaw képp ku ma déggati nag mu bëgg réew mi jag ak ku mën a doon mu xamul li muy wax lu wala waxul ne maanaam bu ñu bëggee réew mi jag nañ nangul sëñ bi ku mën a doon ne la wér ne am nga combat ak man te man de sama combat ñi menace ndax borom Tuubaa man lay faral xam naa ko wér ndax lambi Sëriñ Tuubaa moom jërul ci ndox xol baay bëri sëñ Ceerno Ka nee na ñaari murit saa bu ñu róoxoo ki gën a bëgg sëñ Tuubaa mooy daan morom ji maam Seera Faal nee na jërul ay ci ndox xol baay bëri barke borom Tuubaa sëñ bi rek a fi ne lu yombul de man sama kër du ma génn ndax doyloo sëñ Tuubaa saa bu ma jógee kii ma tax a jóg damay wir na mi ngi ci yoon wi ngir sëñ Tuubaa ku ànd ak man it di ragal mbaa nga yoxo it boo may bàyyi di yëg ne maanaam am na lu dañ ci yow ndax man Serigne Touba maam Cheikh Ibra Fall moo ne ci man kenn new ci man barke sëñ Ceerno Kan ak koo mën a doon loo baax bis bu ñu tàqale ko da nga xam ne bàyyi nga mbërum Serigne Touba moo xam ne bii woon nga jàpp ko sa Cheikh Ibra Fall di dolli ko sëñ Touba di dolli ko loolu moom xam nga baax li Abdou Salaam kon nañ doolee góorgóor te gën a laxasaayu su dee nag moom ñii ma topp moom ñoom nag xaw nañu dugg tuuti xaw nañu dugg de ndax xaw a dugg gi moo leen bëgg démb wax naa li may wax te leer na te dagg naa ko bal ba tàkk na nee naa ko ma sopp tamit dëgg moom alal dana na sonal kon nag ku ma bëgg si nga ñàkk mbaa nga mel neneen rek bu sa morom amee alal bul suñu sama day farfarloo yéeral sa xol bii ba xam sëñ Tuubaa nga fal newu ci Abdou Salaam yi ba ma fa nekk sànc bu dama ne ko ñi bi sil toog moo ne du ma sëriñam waaye xool ni ma bëggee ma ne ko deema roy it gis nga ku ragal la joxe du am gat sëñ Thierno leen boo joxee junni bii sëñ Fallou ko wax la teg si nee na ñu xëccal la ñaari junni yi nga joxe fukk junni yi ñu di jël compte lu jox kon yéen ñii di laaj ñu leen di jox yéen a ngi dimbali gaa yi leen di jox tax mu leen ko de barke Serigne Touba yéen a ngi leen di dimbali yéen communicateurs yi laaj gaa yi am na si ñoo xam ne dañoo nay moo tax ñu leen di xas am ñoo xam ne amuñu dara leen di jox waaye yéen a ngi dimbali gaa yi leen di jox ndax saa bu ñu leen joxee dañu amaat lépp loo bañ a sëñ Moutala monsieur Bla nee na sëñ Bla da ko wax ne ko loo bañ a baral bu ko joxe kon yéen dañeen kii gaa yi seen bay da ngeen leen war di kacc ruq léeg-léeg neen saa waay bala nga maa jox neexal ma barke sëñ Bamba du dëgg loolu dëgg wa sëñ Fall nee na bu joxe doon tax a ñàkk bu watee kare kon du si xaar góor leen ci li ngeen nekk te waa ci deng
man la jaar naa ci bi ñu la ko waxee wax ba mu la waxee man la man mii jaar naa ci barke borom Tuubaa te li mu wax dëgg la léeg-léeg doo jeexal ba jeexal takk tellement moom fajal na am dépense ma wéefu ko bëgguma xaddi barke borom Tuubaa at mu jot mu soppi oto boo demoon këram na mu ko defee car macha Allah te day yokk kon dee leen joxe su ngeen bëggee am waaye yéen ñii di laaj gaa yi tamit gaa yi bala ñu leen joxati nañ leen di fay yéen ñi ngi yokk de li wax ni suñu xaalim xam na ko ñi ngi yokk moom it ñi koy teral xam nañ ko ñeneen xam nañ ko loolu la tax ma koy wax nag bëgg rek ngeen xam ne maanaam toog muy dox gii ku fi bëgg a jële am nga problème indi naa fu muy dox ñi ko fi bëggoon a jële moom dañoo far taxaw bañ toogee loolu dëgg na du yàgg dañoo fekk nag suñu masamba naan mooy sëñ Tuubaa suñu tawaay moom te yàqul dara ci kenn sëñ Tuubaa gi ñu des tuuti suñu borom wax loo jamono Sonko jamaay Sonko du si àggul yàggul dara de ñu tàqali ko te man maag sëñ Tuubaa maanaam dañuy gën a dankali ko waaw ndax xam naa la may jariñ moom sëriñ bi te ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn de barke borom Tuubaa nan doole góorgóorlu gën a lax saayu su ko defee nag mboolem koo xam ne fekk nga jotaay bi ak ku mën a doon na la wér ne li may la ñaanal lenn képp la yàlla nga dolli ko ci maam Cheikh Ibra Fall Lamp ku ci dolli ko di nga dolli ko ci borom Tuubaa Cheikh Ibra moom dolli ko googu moo lay fóot ba nga set mooy dindi sa xol bi ak rëy moo si dindi ak kiñaan moo si dindi ngistal moo si dindi xeeti mbon yépp bu yàggee rek nga ne jàkk borom Tuubaa mbaa am ngeen jàmm léppay baax seen xarit kon nag la ma la waxoon rek waxoon naa la ko nee naa la da nga wër àdduna bépp sëñ Tuubaa def na ko waaye dana gën a kawe li ma lay ñaan daal di ko ñaanal jàngkatu xasida yëpp ak tuddkatu yàlla yëpp ak communicateur yëpp mooy su mën a doon li nga nekk waaye si deng te sellal fexe ba boo nekkee si roq bi xamal ne maanaam ki nga yaakaar si biir bàmmeel boo nekkee wàcc rëdd bi ngi lay séen bu loolu amee rek problème amul barke borom Tuubaa bu fekkee defee nga ko ni ma ko defee rek problème amul sëñ Tuubaa day teew nu mu de keneen koo xam ne yaa nga defee neneen nag du tey ñu lay fóot de waaye si fóot la ñuy mag yow fóot ndab li nag bu fekkente ni saa su ne raxas rek la nekk duñ si ma yàq barke borom Tuubaa am na ñoo xam ne xam nañ ni buñ defee dara bu ëllëgee buñ jàngee xas di sangam wala def naa yàlla jéggal leen waaye day dëkkal si jéggal looy avancé bi yaa gañu ray la jëlee fi barke sëñ Bamba du jaxam nan dollee góor lu baax jaam yàlla gi sëñ Tuubaa dañ sooy gën a dimbali ndax julli gii ñuy def si jumaa ak jàkka lu ñu mën a doon li xasida yi borom Tuubaa yi mën si yow jullee koor mënu la ko may te loolu dëgg noonu sëñ Tuubaa gën a dimbali xanaa góor a bëgg baax daa baax di war waaye sama bopp bii sëñ Tuubaa ma ngi si kërug dëgg téye na ko na ma ku dul doomu suñu tal soo ko mbëkkee bu daanu waaw barke sëñ Bamba kon nañ dollee góorgóorlu yokkaat laxasaa yi bàyyi leen sëñ nañ bàyyi sëñ Tuubaa ma ñuy yàpp ku wax ji am si yow ndax wàllu yàlla képp bu ñu la ko jiñee te du dëgg nga nangu ko barke Serigne Touba balaa di wen am di la am lu mu la junj si digg ak borom Touba xamal ne kii daa am fu mu toll ci borom Touba su fekkee nag yow loolu enragé yu la tamit indi sa sëñ Touba teg ko rek nga bàyyi ko moom ñu xool ñu dox yàgg-yàgg si sëñ Touba suuf waaye moom li ko sëñ Touba liggéey la da koy def jërëjëfati borom Touba na ngeen dolli ko ñu bokk dolli ko ne xéwal yi yokku man daal murid bu ma bëgg mooy murid boo xam ne day am pas-pas maanaam comme nii sëñ Touba daa waxoon ne sama dëkk bii mooy dàq Makka ak Madina kon ku ñëw fii fekk sañ xam ne def ko da nga naan kii dama ngi liggéeyal sëñ Touba kon nañ fexe ba daara yu murte yi ak daamar yu murte yi ak soxna yi murte yi nañ doon borom xasida yi day defare de xasida yi day defare léegi gis koo xamante ne day ñaaw lool bu mel ne màgget bay taxaw ko tofatu waaye day yàgg maanaam day rafet lool ba suuf si ñaar da nga gis bët ba ne sàññaree ba ñu di tàkk xasida yi day defare bi sëñ Tuubaa ñëwagul jigéen ñi fi gënoon a ñaaw xooli gerte lañ fi nekkoon képp waaye bi sëñ Tuubaa ñëw bi feeñal xasida yi jigéen ñi léegi ñëpp a taaru ñëpp a rafet jërëjëfati borom Tuubaa mbaa am ngeen jàmm nan gën a bëgg sëñ bi gën koo gëm gën koo wóolu ñun dey barke Ahmadou Khadim bés bu ñu defee ba génn bon taw war nañ ci too ay defee lañu si Abdou Lahad Mbacké nitu yàlla piir nee na wóolu ak gëm ak bëgg ak ragal ak yaakaar da si ko def kenn ku du borom Tuubaa yéen a ngi tooñ de maa ngi ñëw si yéen màgget waaye dangay xool yàlla sàkk la ñaawal la sëñ Tuubaa rafetal la xool ko si góor yàlla yi ne si xasida yi sëñ Mbàkke yàlla sàkk la ñaawal la xool sëñ Xaadim bi tàmbal xasida yi moo gënoon a ñaaw ñëpp tey moo gën a rafet àdduna bi sëñ Masamba noonu keneen noonu xasida yi day rafetal xool sëñ Muntaxa ak taar bi ak mbégte mi sëñ Tuubaa ma mel noonu ki lay rafetal fii dind sa ñaawaay say nuux jox la ak leer dind sa bukkee sa dàngin jox la leer gi barke borom Tuubaa dëgg la yàlla gërëm am na ñoo xam ne seen i photo génne bi seen i photo génne mun duñ ko esthétique mukk sama classe gi duñ ko dugal xalaatuñ ko ñoo nañu ko yàlla sax nag koo koy borom Tuubaa
li ma xam naa ko de am na ñoo xamante bu ñu génnoon seen i photo gane ba estero kala suxuma gee nga gis leen si wetu forage bi gasaan bu soobee yàlla bu subaa suñu xam ne am loo ko tooñe kon noonu doolee góorgóorlu bu baax a baax yaa ngi may dégg wala déggoo ma léegi yow màgget sëñ Tuubaa ak yàlla ku la si gënal yàlla mi la defoon nga ñaaw sëñ Tuubaa ji def la nga rafet ba kenn ku naan màgget ku la si gënal noonu la demee te dama ko jël si màgget rek waaye keneen ak keneen xoolal ñëpp a ci yam altaan ak pamoot moom kii maanaam moom boog mosul mu gis mu ñëw ak ñaaw bi sax da ngay jàpp ne moom leneen la te tey xool ko bokk na si góor yàlla yi gën a rafet loolu mooy Serigne Touba daam dafa taaru te boo ko bëggee mu jël taar gi di la ko wàll leer gi ak nuur gi di nekk ci yow Sëñ Muntaxa sax bu dee say 32 dents benn ñàkku si yëpp leer naññi tout nice lu ko may daam Mbàkke moo tax su ma sañoon booy yi topp si ginnaaw di wax du si digul kenn booy bi jaay moom daal na ko Sëñ Abdou xamee woon Sëñ Touba banaan fa ma gis muy dem di ñalgat jëggoon jotuwu fa booy ba mu jéem faa nekkat dolliwaat fa sànni borom Touba tax ne borom Touba da nga koy sànni te doo ko jot Sëñ Touba mooy ko xam ne Sëñ Saalu bu ñëwoon tey fekk la nga toog nii mu simmi ko si yow jox maanaam jox la lépp soo am xel bu dayoo topp ko te xam ne maanaam dese na loo xamante nii wallaahi dalaa bëgg a nax Sëñ Touba koo bëgg da ngay ut ba keroog ngay dee boo deewee nekkaat bi bàmmeel di ut ba keroog saa di taxaw ba saa taxaw nga dool di ut kon la si mën taxaa wax àjjana ni mu neexee xanaa ko fa dugg loo bëggati nee na àjjana li muy neex moom suñu mën taxaa bu fa duggoon te amul Sëñ Touba du ko saf daana Sëñ Touba la mënta ñàkk kon sëñ bi kooku sëñ bu wàccoon ak ñun jamono ju naqari ji ñi ñu wax ay crise nga dajale téeméeri mi parce que si jumaa ji sëñ te jumaa ji bi muy yees si kanamu Sëñ Touba noonu la ko malaaka yi indi woon ak jinne yi mu wuuru su marjaan ak or sëñ bi yërëm doomu aadama si diggante yi di leen liggéeyloo mu dem ba suñu mën taxaa ñëw nekk kenn si malaaka yi bëgg toox ne malaaka la daan na murid dëgg malaaka yi mooy naa leen mbaa mu gën leen boppam lay waxal di ko xam ne ruugaa nga ne sa loxo ruugi mi ngi nii nee na man seet naa seet matal naa sëkk doyal naa génn ko mën a bañ a fanaan amul mu war a liggéey bi ginnaaw bi ma xoolee nag si laa xam ne jumaa ji fi des nan fexe góorgóorlu ba jumaa ji bu yees ñu ànd ak moom yees ku ko barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul yaa xam nga ñuuxu jumaa ji nga ñàkk koo ñuuxu booy yu bari jumaa ji la nar yóbbu xam naa ko baax a baax nañ moytu jumaa ji kenn la waaw kenn la barke Sëñ Bamba lépp indi na moo indi lépp 1927 2027 100 ans 100 milliards ba am egg ak jàmm barke borom ta te mi ngi dañu wax bu cin bu naree neex bu tàmbalee xeeñ léegi expliqué bu la si daggal bii expliqué rek mbirum sëñ bi dagg bii ngi expliqué ci képp waaye bu leen ñu fontoo nañ wax li nekk na ñëpp ne borom Tuubaa amul morom kenn la bu kaayul dama yóbbaat li ma indi woon yëpp jërëjëfati borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba amul morom kenn la amul morom kenn la jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba amul morom kenn la amul morom kenn la billahi jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba amul morom kenn la amul morom kenn la amul morom billahi jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba amul morom kenn la amul morom kenn la jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba amul morom kenn la amul morom kenn la
jërëjëfe borom Tuuba amul morom kenn la jërëjëfe borom Tuuba amul morom kenn la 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 kenal leen ko kenn la kenal naa ko kenn la jërëjëfati borom Tuuba kon mi ngoo ko aw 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 ñëwal jege si rek borom Tuuba ñëpp a si xaj feema toog maa nu ngaan si la door sama dëgg la kii li nga wax ci moom barki démb Louga loolu laa ko wax foyewul njàng bi barki Xaadim borom basatul boppam far ña tudd léegi sama muy faloo bu sa jeex yow bu càmmiñal ma reema moo ma safal moo ma saf saf moo ma waral ma ñeme waaw sëñ ma Samba Loum doon nu bàyyi jàmm doon sa bàyyi ko gën bàyyi naa wax li ba pare doon nu bàyyi jàmm doon sa bàyyi ko gën sëñ ma Samba Loum mandu ngaan si la doom yaa doon sa bàyyi waaye nga dëgg ma Ahmadu yal na nga wéri yal na nga gudd fa ma ne danga ma jàng ñii gone yi def daal bëgg naa ko def waaye dégg nga ay daam ku la amul Cheikhul Khadim amul morom ku gëm sëñ Bamba góor gi dem ci commune ndaw Emi Balmari ku la amul morom ci Cheikhul Khadim Ahmadu borom Njaare ay Cheikhuna borom tur yu bari ku la amul wula amul woon fu ñu jëm boo ko weddee laaj ko sëñ Bamba ko melal nii boo ko weddee laaj ko sëñ ma sëñ ma lu dam Bamba ko melal nii mbër ka la jàddu Ahmadu wuy wula amul fu ñu jëm ay sëñ Bamba ay Seexul Xadiim ay Seexuna borom tur yu bari borom fit wi kii jur Seex Bamba ji faroo bu sa jëf yow ba sama waa ji sama ñam reer Seex Moodu Mustafa kii jëli ray jaar indi Tuuba jëli xaar bi su jaar indi Tuuba bali jugul jaasi jugul wula amul fu ñu jëm sëñ ma Samba Loum borom kër laa la ñaan kër ak wér la ak la sa soxla ngeen naan ne dëgg la boo ñëwee ci docteur da nga wax sa jàngoro mbër ka la jàkkiru ñaanoon naa la ci sa kër laa bëgg a borom kër sëñ ma Samba Loum danga ma yóbbaale ne ma ñibbi ngir jëm si Touba sama buntu kër ngay romb maa ngi naan si biir yow nga wér defal ñaan jërëjëf waaye Cheikh Massamba Loum boobu ba léegi yaa ngi wax si Mountakha
te xamoon na suñu Mountakha ñëw na seen kër ba man maa ko fekk suñu Mountakha bii tey xëy na saa ñëw na seen kër ba korite ko ñu jógee Gassane takk suñu saret man Djily Diakhaté Samba Diop Cheikh Cissé ñi ma tuddal ñëpp xam nga seen i bàyyi bi ñu ñëwee si Thierno Ba daal di jaar foofu muy jaar daal di wolofal comme yu def yow saaga yooyu rek daal di amu leen sens léegi léegi suñu bés bu jógee daal di dem sàll ay nëpp ci peñe bi joxoon daal di bari fii amu leen sens waaw am sa Thierno Ba ci laa xam ne nag sëñ ma sàmm lu du ko ndaw dëkkul gàtt ndaw waaw sëñ Mountakha mii ñëw na fa ko def ba ci suba si waaw ñëw na fa sëñ Moussa naa leen seen Djily Mbacke mu si mujj si jag ñëw na fa ñëpp ñoo kenn xamu toll waaye bi ñu ñëwee sëñ Thierno ba daal amu leen sens sëñ Mountakha Mbacke léegi la fi jógee ko def ba ci suba si man Djily Diakhaté Samba Diop Cheikh si ñun ñeent ñu tax suñu sane kon yow faaw nii rek ngay mën a mel la ko lay waxoon nag laa lay waxaat sëñ Thierno Kane mel na ku ko xam mu nekk bu jóge fi bay bu ku mel ne jëmm ji da doon naxee ndox sëñ Thierno kon ndox li nga xam ne yaa kii Pape waaw mooy Pape waaw aja maa la ko wax Pape maa la ko wax ku may wayal ma may gongaala bu ngeen xamul Kay jégaleen ko kuréel bi ko ku may wayal daam ma may gongaala bu ngeen xamul dama di Bamba dambake ku may wayal daam ma may gongaala bu ngeen xamul dama di Bamba ku may wayal daam dambake bu ngeen xamul daam Amady Bamba Borom Tuuba ku may wayal mbaax ma may ko ay taax bu ngeen xamul mbaax di Bamba ku may wayal daam dambake bu ngeen xamul daam Amady Bamba Tuuba ku may wayal lool ma may ko ay bu ngeen xamul lool di Bamba dambake bu ngeen xamul lool Amady Bamba Tuuba ku may wayal maam ma may gongaala bu ngeen xamul maam Amady Bamba dambake bu ngeen xamul Amady Bamba xal na pap ya doon borom Rawaan jublo na buusi am loona mbaaxaan Cheikh Bamba doon borom Rawaan
Bursina Bursina nama ya xalna bab wawa ya dan baram ya kilona bursina andal nama ya xalna bab Cheikh Bamba dan baram ya tulona Yadon boromira Bursina ana maha Tuba kumel nedam Cheikh Bamba luy jaga moo taxit damale Bamba ay ak di la daga ya xabab Cheikh Bamba Yadon boromira safar Bursina Cheikh Bamba Yadon boromira safar Bursina amin amin lu moom daal bëgg nañu léegi ñaanu ci des seen sëriñ bi yéegloo sëriñ xale léegi na ñaan moom ñëpp la yëgal jox ko def waaw waaye li nga xam ne ñàng ñi de waaw loolu la dugg ci lépp borom gaay yi si nëpp yi tey da ngay wax da ngay def fàtte si nëpp borom ko wax waaw sant nañ de waaw tey yàlla sëriñ bi gën laa dëgëral amiin yaa rabbi gën la sàmm gën la aar gën la yokk soo fan yokk sa mbooloo yokk say sopp yokk say programme yokk say teranga ma de xam naa ne képp ku la teral suñu doon dina ko teral xam naa ne ku la soppi sopp na borom ko waaye xam naa ko la topp na borom ko kon sa mbir moom borom ko maanaam mi ngi ci biir kenn mënut a mos a màcc ba tax xel ak borom tubaab sa yóbbu yi ak sa dal yi borom daaw dina ko. di sant rek nag day ñaan ci kattanu borom tubaab ngir jëmmi Serigne Touba. ngir jëmmi Serigne Touba
mbindeef yëpp rek woote na doomu aadama yi. ñu gën a duggaat seen xol yi. mais si borom Tuubaa. ruu yi ñu ne la koy dégluwaat seen borom Tuubaa. lii de mooy mission bi. barke borom Tuubaa. su dee si ñun dafa amee. jar naa ñaanal li nga ñaanal ndax mu ngi ñu si loxoom. mais loolu rek dem ak ruum ñu si loxoom bi ñu téye. barke borom Tuubaa day doon donc dem. say doonu jëm ni yaxal bu déwénu. jëm ni yaxal amiin jëm ni yaxal day tax mu teew yàlla ci yàlla musal. amiin amiin kon mboolem ku fi teew rek amul dara lu ñuy faram fàcceel. ku fi teew xam nga béréb bi xam nga ak loolu bu baax si borom Tuubaa. barke si Bamba Xaadimu Rasuul. loolu bu nekk mooy aajo joo ko gër dama ko sëñ Tuubaa dama ko faj. ndax parce que si mën nañu bañ a bokk waaye nag bu saa borom sëñ Tuubaa dimbali ba sa bëgg loolu loo xamante ni nii rek bu sakkoon da koy delloo ci borom daal moom nga demoon jox ne moom jotaay bi ak yokkute la koy jox. kooku si amul tàkkale la nga tàkk bu mën a nekk rek doon màggal ren ji da nga màggal boo xam ne moom la dàq màggal bu mos a màggal da nga màggal ko defar ko xamal nag si mën a gaaw. kon nag dara wóor na ñu fii ñu toog nii dañu tuddee yësam rek Bamba te su ma jàpp nee na yësam Bamba nga yësam yàlla man yësam ko jot moom mooy bu koy def foofu kon sax ñun ñii ñoo si doon baax. man ñu bëgg jaraab yi bëgg jaraab yi dafa maa jox wala dañ laa yërëm rek dañ laa yërëm rek dañ laa ñëwante rek waaw waaw dëgg la de si allah yi daa defaru daa defaru ki dafa yegg si Allah waaw wallaay man suñ ko wax dëgg waaw wallahi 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 wér na lu ne mën naa lu ne mën naa jeex ba mu daal du jeex du jeexam. boo tax nga ne tàmbalee ko. du xaajam. sànq bi bu ñu wax naa ko sànq. te dégg nga suñu bañaat ci gànnaaw moom bu ne yàlla doon am ndaw. waaw. soo bëgg suñu tool soo gisee def ko lu tuur yàlla am ndaw xam nga yàlla kenn. ah. gis nga jëm sëñ bi du moroom borom la. te de murid yi yëpp maam Cheikh Bara seen sëñ bi. sëñ bi wax dëgg sëñ bi borom la si moom. dañ ko gëm dañ ñu dégg. man de dama dëgg de maam suñu taxaw bi gën a doom yàlla boo la wéy xam naa saa ma dégg waaye kenn gën a gis na dafa jébbale man ko wax kàttan bi kon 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 rek boo fan ñoom suñu fan waxee pour ëpp lu mooy bon droit dañuy dégg dañ ko da koy taal bu muy yëkkati ba am ngeen jàmm waaw. ba am ngeen jàmm waaw. léegi nag yéen seen liggéey yërëm moo seen bopp nga yërëm wallaay moom kay. ah donc dafa demoon waaw. maa ngi suñu terme xam yàlla na yàlla yokk leer amiin. moom sama baay de daa am terme boo xam ne daa defe bay ñibbi par ganaar gi romb bëgg daa ganaar gi daa jaar ko ganaar daa ndax tous gan bi daa ne yow gën naa de ganaar gi la wax ganaar gi war a pus daa ne pus gan bi maanaam seen daal moom la laa xam ne mbaa ngeen jàmm maa ma jàmm. jërëjëf di waroon doon sëñ bi rek am ne dëgg la de. sëñ Tuubaa rek dafa ne yokk nañu ñëpp kenn ku ne lépp lu amoon borom daal fii nga toog boo neexee waatal wàcc na ci doy ko barke Maam Cheikh na xool yi nga def bëgg sëñ Tuubaa lii rek mooy sama yitte waaw. hôpital waaw waaye waaw waaye bi ñu tuddee Cheikhul Khadim. waaw. ak na moo ci man moo ci man. ndax wàll la ah. ndax wàll de ah. loolu waa dem di xool yaram waaw. def lépp ka jógal def lépp lu ñu kii rek ay téeméer bi ñu xool ñu ngi suufee benn feebar loolu ñu sew dara. moment doom suñu toile yóbbu ko fa barke si Issa Diène léegi gën a seet ñu fay def ci dans seen léegi ñu jàkkaarloo comme mbaar bi suñu woon mu jékki-jékki mel ne dañu fa dugg noonu
ma fekk ko maanaam marché officiel bi nga mën a def bu bu adulte bu ko dee la ma yëgal officiel bu noppi di xam ko ba ko dina yem ma daan ma xaaraa def nag man conseil man baax na ko dama yàlla xam man ko jigéen ba maa ci ko ñu ko ci mu xaar man bu nga yëg mu ne ay jàng la woon ma ko parce que mo fi am na ci jàng man ko doon doole ñu jaar ak sama ci am naa fa am nga fa wàll kay dégg nga dégg bu baax digg naa la loolu moom frère yi man ni bëri liggéey taxaw ñu mais dégg nga dégg ma maa ngi leen di bëri xamul moom waaw Serigne Saliou Mbacké yàlla ko yàlla yokk leer Mbacké Cheikh Khadim rawal bi nga see juróom-ñeenti weer dama suñu kàkk mu desee fukki fan ak juróom-ñaar sëñ Ba koy ñëw ñu ni suba la sëñ Ba ma daf nekk ci mbedd yi léeg-léeg suba la sëñ Saliou di naan ñun bu soir kii dañ koy rey interview bu far na fay day doon ñu boobaak léegi am ñu dem mu ko dal ko kooku mooy bon ko ak nguur wàcc moom wàcc Cheikh moom mi nga xamante ni mooy opérateur rek moom bëgg dem bay jàng xamante ni yàlla dafa biteel na ko jox ko soxna yi wala bi jox ko tur soxna seen taxi ñu ci commencé war a ñëw loolu mooy surtout loolu dara si borom da ngaa wax ak sànq wax xam ne bu ñu demee suñu kàddu nag ñaata borom kaa tëddee lii suñ mooy ko dugg donc dafa joo xam ne ko la neex nga koy jox te boo xeexee nag tubaab bi la ko jox mu seen parce que sëñ Bamba ba ñu dee xeexee nga réewal tam bi ñu jël ay xol bu ñaan bañante tubaab bi lay jox dugg ñoom ñoo lay yëpp bu ko defee da nga am ñeefaat tubaab bu wax dara si borom kaa kese mu ngi problème moom da ngay nag sëriñ bi dafa jóg dëgg la ñu ngi si doon topp ko war na di daal topp ko seen xam nañ ni lii du neenu neen dafa nekk ni du neenu neen kon tey suñu rajo bi biseen moom keneen bu ñëwee dañoo xam ne say jële ci wóobu rek waaye tey bii comme nga naan yàlla na ko mu dara ñoom daal wàcce bala trop Cheikh Massamba wàcce sa borom sa sang bu tedd ba sëñ Thierno yàlla ko yàlla yóbbu naan dama mas a ànd ak ku ñuy wax Abdoulahad Niang lii nga wax léegi waaw ñu siyaar keroog dama tiit ba sama daal di dañu ko siyaar moo ne diw de jeexal na du xaar bi jeex barke Xaadimu daan ne def na ko yor yoon daan ne caabi ji nga xam ne ni àjjana la jógee dem bi ñu koy diri ci sama ëtt bii la jaar la ilaha illallah sëñ Thierno keroog maa Abdoulahad Niang ànd daan ne bi ma ko laajee kar ko sëñ Thierno dama koo kar de sëñ Thierno ni mu amee aw fit mu ne dama koo kar laaj ko ne ko la question la ñu xaaral ma toogee ne xaaral ma toogee ne ci ginnaaw man waaw damaa bëgg a waaw waaw sës aw sa sëriñ ba daa ñëw gasaan ñëwul sax daa yónnee ñaari boo ñu takk sar ñëw di root kañ fa fekk ne leen xool li si daan yéen gën ngeen a fay ndox boobu travaux amu travaux ba ñu baat xott saret sëñ Thierno Gana bu nëwantu yi doog a sax mu doy daal di coupé ndox mi waaw daal di bu ma nëwantu mu doy daal di coupé ndox waaw mi waaw sëñ bi bàyyi ñëw rootaan moo xam ne si ne xoolal jur gépp yi dee gars yi dañoo dem ca moom moo ko def de ah da ngeen def daal jaar fu bon daal dem leen bu ngeen demee dana xel ndekete